طالب تحول الفلسفة من كل المعارف إلى بعض المباحث. وخمر نجح جسانو بس باقي يجي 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 أنا حتى أوائل الجانس النهضة أصلنا نعم الأوروبية أصلنا رينيسانس أصلنا الأوروبية مو رينيسانس برجلون موي نك أفريقيا أفريقيا أصلنا سالس الميلادي فرانوي بنتانو سين باتري بامتانو غانا موتاو أصلنا سالس الميلادي بام تخاوي با الخرن سامين الميادي مودان نم غانا غانا دانو بام دانو كي مالي جيم مري موم فيديو جيم باخ اخرن الثالث سنتلا مالي دا خاري غاري دون افريك موم افريك 3500 قبل الميلاد با الخرن الثالث سنتلا ميلادي لب افريك يورنا اي كي برات تو ياد يورغا دغا إسلام كان مورون فلسفة اسمه كل المعرفة الإسلامية كون لكي باكي جمعنا الإسلام أخصو النهضة كيتوا بي يب فلسفة مومن تزن أم العلوم فلسفة لا يكتبون كان لكي أفلسف دون أمسان دون مانا بولي الإسلام فقيه دون لنهرك ما أموسوني دال ليدون أموسوني ما قبالي يب ورمي تواجه فخر الدين الرازي ام مفسر مو ديف تفسير كبير ام مفسر اب ميدسين لا مو ديف الخاوي في تيب جيوم سيكل يو خاوي اوروب كيب مانا لغي مو كتاب القانون لي مسيناني مو سينو خرار تي تيب كون لغي فيلسوف لا اب اصولي لا اب صوفي لا اب مؤرخ لا كين يبون يسال سلام صحابي تابعين لي بو فيق ما كو خام دين ييب ريك الفقي فيق ما خام بو دين ييب جناو بن تابعين يالاني غوسي دانا فيق الاصغر موي فيق بي لي لي وور يانغام فيق الاكبر موي توحيد دا خال توكون نيت ني دا مل لي غنا كينو جولي ني دني غنا ريات واو تواب جوم دي اونسي مي ياري نون واو لو خامو لا مو ام دي xam nga non sun mag ñi fi salma sida amon waaw salma sida laaj la do ak luñu wax mort ko xamantene so teurelu day muru am balan dina fa teure ba nga ko nangam moy la photo nga nangam bu tari le deso bepp fili lu nga xé day muru mort ak lan day depp ak lan amna bende okay señ sen xalé sama mag bi neena sen modou mati kany bo mo sa ñew dala wax wa tambali du xol mu bayit wa tambali mu wax ba bayit daanu mu tambali bi mo rango fi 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 toru
mor Malik mor Abdeli doutou Dakadia la mom la mor yef mor doutou waaw doutou waaw mom Malik kulliya ci wal mabadi al ula kulli so yu jul legui nak fi da mujju legui nak gina dañu xone ne moy xam lepp xam ay xam principe yi nga xamne ñoo fondé xam xam bu ne ak lu am lu nek ci xaar la legui nak li moy tuddi legui falsafatul ulum jamono giñ tol legui tay bu ne falsafatul ulum ab médecin ab scientifique moy jang ba doon tuddi jëf depart nak xol ba xam legui science bi lan moko fondé yeen principe nga xamantene mom legui pour legui naqd mo badia ndax dal li joxon nangam ndax wiram djet lol fokk fek nak ab linguistique lay doon ma lu xala lol lay tuddé falsafa tul lu xala legui ci wala ñu tuddé al falsafa tahliliya falsafa bo xamné legui mom day analyser legui science ndax li scientifique wax ndax deug la do am la scientifique yi wax lo xamne xawrun bo xamanteni neewul waaw lol epistemologie neewon day doon dañu ba dañu wax neew waxan falsifa li fasuna fi digal mawduat ni xali ma tay ci taambul alaqdi boba nak li amone boba mawduat yep sujet yep li bu jëm sa di su ken da nga tok rek di xalat ma di gendiko way du gendiko ci xam nak Newton bam toge pom borot wa mu yiri ni rek tudd ci ron pom bi garab gi pom borot mu ne brit ah lutax borot jëm suuf torodu jëm kaw ndax xel dantelu borot jëm kaw borot jëm suuf mom da kepp la mu ne li mu ne ah kon dafa am kon lo xamni muy xëc ci pom bi ba mu tayum ko algès bi ci cëñ ko gënné avion yi do yëpp ci cëñul la leen neggu gënné kon ko taamul bi do amul ben way sen ko dafa sentel deug deug luy li luy li fa tax ñu fa sama ngi tambali ci adessa adessa suma tassawul da ngay yému laaj sax laaj tu ba ba xam lu nangam lu koy bi joko jammi dal lacc li lu ko wax lu do ñi legi yimu na ko taw ko fa nak amu jey man ndax lolou ñi fay defal ni waaw dafa fay yow waaw kon ma ba bi day asine meda wa xafil manhaji tajribi lolou ci to bi la ñi ko bind dañu jujjum lol manhaji tajribi nun jul ñi bogo nun ay kindeek ay farabeek Ibn Sina ak ñoom exafa nañ ko bu yagg xamne ne lay kat pour science dox da ngay essayer di set lo xaat ne lu doon jëf xam dama nek mana tay sore da nga xaat ne kat nangam ji nga gis ni amna legi ba xam legi mom day duñ xanun moy da ngay jëm ci ko ci benen circonstance yo xamne bu ko tak mom sore dox na nga xamne kon li xalon la lolou man nga te jiri moy ci isen ko li nga gis ne non la bala nga ko wax ñi nit ci da ko chef xam lolou mom jiri ñi Francis Bacon ab anglais la mo ci gëna ci ci tassul na da waye mom ci fekkon na ko ci jiri ñi waaw ko ko kon tawal sa taxassus legi xam xam yu bari umul lu mu jikon di da nek am mo son yi mana anti kulubit yaq xam lu nga xam ko legi nañu gis na lolou xam xam legi dafa yaatu ba nga xamne soko defé da ngay sonno legi jëral ben domaine kep xam ko waye nak teewul nak xam nañ ne lu ñu tuddé manaju tan du taxuat so bëggé xam dëgg faaw nga am taxu yu bari nga xam ko domaine yu bari bo tax ben domaine kep mënu la léral domaine bi do domaine bi nga nek amna yeen do domaine yu goor yo xamne moko leral lolou mom solo misal say fiqh ak usul fiqh ak ilmul hadith manatay so yema ci fiqh kep du bax usul fiqh day bax imam hadith bax
son fekk ñaari xam bu wuro ko yo xamne moy tax fekk man do wer waaw kon e fasara alawlu bu tabi'iyya moy xamne science naturelle xam xam yi xamne mom tabi'a bi lay dal li fasar dal li gene ci ci wal o sax dama amana yi tejri bi legi mom du tangul mom legi bu tangul o sare faaw bu ci gene ko ko xam ci suuf ba xamne li wir na mbir wa taqalat al ulum al riyadiyya mathematique ci fasal wala bokon momit momit day dal di genn bi ma xé tahlili da tax mom day wax né riyadiyat mi ngi jëfëndiko al badaha evidence xamné mom lu leer nañ lay doon tok ci xalmi rek leer nañ amut ci sak amul lam la né légui nak lu su war nak légui nak facebook bi da fay analyser baxam ndax xanaasir yi amaliyat yi ak critères yi ndax dana joxe natiijee foko duggal kon legi analyse ta tahlil won fa tara elmu mu feulek xamne momit dañ science rek la wal musikha fara bi ku siwon la ci musikha te musikha du musik do lu Senegal buñ ne musik te yaaka ne mo yusdu du yusdu de xam xam la wa do na leer lu musik amna lu ñu tuddé symphonie ku mel bu dé ci Allemagne ku mel né bax musique bu mag la ak ku ñu wax Mozart Allemand so diké ci Afrique manam nga ñu xamné Kora moy musique bour yi wour yi musique jeli mo koy def ab jeli moy bouru moy djol lu bour Kora xam xam la bu manay legi musique la bu for bu re nak musique yu sunu bi mom lañuy defal badolay animation badolay waaw bi do kon musique am solo la legi li ñu tudde de harmonie manay legi ak transo manay musique moy ay aswat ay cadre yo xamne dañ koy leunkele no xamne day benno ba niki su koy diglu day noplu sawar mom da ngay sonu sawar mom du ki mom badawé ko mom waaw kora bu re ci non wala symphonie ci toob ya musique mom ko lu am solo la da tax ligi musique day siixa xol musique deug waye du musique bi bu Sénégal bi waaw musique Sénégal mom musique ñom waaw musique lo lo lañ fi delu non jankati war nañ ko xam fi delu nañ bu jangone musique tay daaji seigne touba yi xassidi yi kon dañ ko meuna bind ko no xamne ko tim man ko daj waaw xam xam la wal timan manan la sociologie nga ne mo li tudde al mulombran ko waxane ki ci dik bind nak moy ibnu khaldun mo ci dik bind man mo ko dik théoriser ka xam xam bu yees manan moy legui nekkin wi nek touba dama yi misal tay ada ken ko ne sa ada yep buñ ko bolé lu ci ab xanum lu ci loi lan mom la ñep bok mo ya el mouride ci diba nga xamanteni tane fiñ tolu manana legi ada yi la cey changer ak lu ci dul changer da ci am jariñ ak la ko ci amul xam xam la ama am solo Ibn Khaldun mo ci jëk bind Abdulil la ngi diko ci tuddi won dem Tunisie ku dem bar la waxe baket fi ci fa salat mo bay sa ici leg nak bi yep may ji bi yep na takhalif ak mom bañ féré amna ñetti domam yo xamni ñom batay ñom takhalif li ko wuy muy mana mo bay sa ici ci taw fa xamal man hay ta'amul li dafa ci waye mon dafa depp ak méthodologie man hay méthodologie bi fa ci jëfëndiko moy ta'amul dom mom du essay limi xaar bu rena ngam la wax na ko it ngene ko foko tek mu jox la ay xaatam waye nak mëno ko lamb dañ ko lol ko mom kon mo legi jenn la fa pass ko jott ko ko sikati wu mana anthologie mana legi am lu am ma ngi yow ak yalla girar ge xarme weñ wi son am gi am gogo
wolof dañ dafay wax ñaar yu bëggul mom ñuy tuddé existence waaw existé wu wolof nga mo dafa am ñaari baat yu bëggul wolof dana nek ak né non dañu nek mënu nak saako bi yek ñax nak wëñ yi dañu nek non dañu nek temps ak espace lool moy nek ci wolof né nak moy ñew ci temps ak espace comme roue roue ak yalla ak roue yi malaka yi ñew ñu ci temps ak espace ñu yalla dafa né way nekul ñun nak dañu nek non lool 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 kon wolof mom ko amna ci ak lu ak leral bu sew kon legi mo fasu wujut antologi manal ñu tudde mo fasu ontologia xamni yeug yeug du wujut am negi ci ak nek gi lepp lay dal ko fi suma surati kulliya nga xamantene moy nek ci lu mu doon matière ay ma parle tabia wax nañ ko ne ku ñu wax serious ba muy bind téré arto yi ba ngui classé di xajale yi wax ci science naturelle ak yi wax ci manam métaphysique mu ne ko ni nga xamné day wax ci métaphysique kon légui ñu tuddi ko ma parle tabia muy métaphysique ya moy yi xamné day wax ci ru ak yalla bawu ni mirage manam mi waxane physique la am ak mita mita moy après kon après physique kon mo ni ci tal ni mo ngone ko ma ba très bien wa khawir kasalu qawanin allati takshifu jawharil wujud mom legui ko melne kant parce que am ci li lay wax mom kant nga xane mom mana legui kant dans le temps amut ak espace tan ay maqulat la ay concept lo xamne munuma xamne fiire bangi ni luma yi mat sawor ma xamne tan amna detuna espace amna espace ma ak yow buñ de digënté ci tan lañu digënté faaw ma xamne tan amna soso ma jokkolo kon legi tan espace non ñoo créé way amul la kan di wax la mune ci ton mawdu wa hadal mabas muhawatu kasfi qawanil madda wal haraka fi kulli ñom ko mel ni higal dana la fikra bi fikra mo amon fikra suma tajassadat fa sarat madda al mihrasu baykay bi aler bi af fadon ci bop teug ba wali koy xep ci weñ gi top ci weñ gi dal ko soppele mana legi ap lan bayu kay bu ci gis ni ba ci san la xawat la idi yalla lo xamne du matière mu ne lo gis ci rogis rek du matière ci sanam xalat doon salam lolu alim ilahi bu soome ci en kam ay mu ilahi mo ci lepp ay mu ilahi mo fa mo ci la day na la al ma'dum mawjud ma dama ma'luman lillahi ta'ala fa huwa mawjud lepp lu ne lu xass am dur ñak ndax yalla mom yalla bu xati xam rek dutu ko baña xamati te xamam ngay amalu ne lolu mo leen la kenn kram ba lolu leen ki mo ko le ñum jëkur wujud jëkur bi moy legi deug negi lan la ak nekki jëkur legui jeufar nak mo amna fenen lu mu ci lenen ci en lokam way fi dara fay bien ci rande legui ba ci rande deug rek ci xaxat ci li fi waaw ci jeufen mo do ngi hadal ma fas muhawatu kashfi alqawani almadda wal haka fi wujud legui mana legui azamanu ci wal makan azaman moy lan temps metta dal harakatil madda fitol yow soron daw di kursu ak sarret sarret bi dafa am temps am temps auto bi ngeen ko ñeñ jëtt ngeen kursu auto bi auto bi dafa am temps kene ko ne am temps bu muy daw motax buñ dé daw ci sport dañuy wax par catégorie kene ko sa temps la avion temps bu ko temps auto bi suuf ci jamonom bu jamono jënt bi di ak jamono wër bi jamono jënt bi waye amna benen jamono bo xamne 60 bo xamne son xariji yi la waaw waaw xari mom legi tunkuul ci dafa am ñu tuddi asaman wu juddi
li am lu ne li am yépp nekk nañ ci semaan boo xam ne xayru maxsuusun bi wala bo loolu neen lu moom sori moom loolu sori la waaye nag fii li fa am solo mooy asamaanu mooy lan miqdaaru xaraktatil madda almakan mooy lan occupation bi dara def lii li mu occupé loolu mooy makan li ko wër waaw occupation mu mooy espace kom waaw kon léegi kon mu ne waxal fii xaswaaiya amante xëya ñoom ñu gëstu xam waaw léegi madda yi yëngu ci ñoom nag al xarakatu wa sukun ci faratiba yi xaraka al ana leen sute naan al xarakatu baraka lépp lu yëngu dund saas la ma ne woon na bu leen jàpp ci ma ray rakit dox fekk dox moo xam ne dafa taa fenn dal kenn jàpp ndax bu sobe duggee du dëj bu doon dex boo xam ne nag dex boo xam ne day daw sobe duggee maanaam léegi du ko ko yàq ñun ñoom ñu ne xaraka muy firi alxeer dudd si ak sukkoor muy almoto waaw loolu moom leneen la lay daal doonaat ñoom de seen wax yi dafa gudd waaw léegi waaw bi jàngere jargon léegi ñu ne li am lépp nag maanaam naa léegi aswaaiya la wala mu ne sama waaw lii dafa jékki-jékki am wala daa am aqla bu nekk ci wara kulli hada yunazimu wala foofu la ñuy xamee ne yàlla am na foofu lañuy indi preuve bu ne yàlla am na ndax léegi lii am lii ni mu nekk maqul laa ñu xalu abadan an yasdura an xayri xaaqin lu xellu lu ko xelul mënu ko def waaw loolu ñoom kon tikkatel ñu xelu na ci ma alaxatuwo alaxatuwa billahi taala ay kon léegi bu li amee kon léegi ñu waaye xam kon yàlla kon am na kon léegi nag mooy philosophie yi nga xam ne dañoo gëm yàlla maximum max Hegel lay sëriñam waaye Hegel ab idéal la idéaliste la kii moom di matérialiste idéaliste mooy ki gëm ne lépp loo gis cosaan la xaat la woon maanaam am xel bu sell la woon max di ken dee daal ne Hegel dafa juum dafa jiital ñu nit ki nit ki doon doxee ci Hegel bopp te nag tànkaw doxee donc tànk yi mooy li am lépp matière la yëfar la Karl Marx waaye rek Karl Marx nag kooku it bu am solo taxaw ko tuuti liggéey rek rek Marx li ko yóbbu ci loolaat bi Iglis bi di yilifee Europe yilifee Europe nga xamante ne léegi buur yi maanaam suñ sëriñ si ñooy fal buur bu neppee daal di nekk buur bi dañoo bëgg dañuy jox ay taxi trans. léegi buur bi kon jël suuf si daal di koy séddale ma ngi tudd maanaam tudd séddale ko bon xay si léegi ma jox ay taxi nangam ñooñu daal di jël fuqara yi ñu amul dara nekk kaay leen liggéey ci sama tool yi traite bu nekk ma fay leen waaye li ngeen di fay nag dañ leen di fay loo xam ne du leen mën a dundal ba traite bay taxawaat léegi su nappee lebaat ko ah léegi nag yow soo lebee nag ba yor boro léegi dëkk bu ndaw bi nga dëkk yow baykat bi su ñu ko génn lu may da ngaa am autorisation ci sa patron nga la sëñ nga génn loolu ci tuddee woon nag xinu arde mooy léegi da ngay wuñu for doon ak jaam ndax yow si yow du tukki fenn lu may da ngaa fay bor bi te war mënoo ko fay mukk léegi nag bi waay ñëwee gaa ma si dikkee daal na gis daal ne kat léegi waaw lu tax ñu ñoom pour pauvre yii xamuñ ñu ne kat maanaam léegi gars yi dañu leen defa ci ca jaam ñu ne sax li xamal ko wara la mooy sëriñ ci diin la dañu wax seen bopp yi ci ne diini la buñ gëm ko mu ne mu ne kon léegi pour ñu génn ci def yi dañu wéti diine mu ne ak diinu ofiiru son daa ne diine drogue la ñii si seen coono bi moos xamuñu ko drogue la daa ne kon bu bëggee génn ci bi nañ wéti ci tënk loolu moo indi maanaam Karl Marx si wéti loolu nag yàlla tere waaye ñun ñii buñ fañ jëm yàlla tere jëm ndax sëriñ si ni ñu jàppee matière ba noppi daan dong yi muñ leen loolu ah loolu fa nag moom fa nag daa métti
vous allez vendre. Mais quand vous allez faire le wudu, quand vous allez matiyul, n'achli am, matériel de quoi? Mana li am yep, matière du matière. Fakat am ruhiyun khalis, wala idéal comme Hegel. Nekada am idéal lo xamantene ru xarit la mo djuggu lu matière idéal moy walu xaram do ko xam idéal comme misal comme day yalla xam nga yalla du matière idéal la moy lo xamné mom man nga ko xaat xam ko waye mënoko lamb def am bo ma ci djubé nuwa wala dafa jaxato dolu ku melni Hegel li tuddé wax da nga wujjo am fa ci xamne dañu jaxlé bané kat yalla ak monde bi bu wul na est ce que ma ni xel li ci ka ngi def xel ko legui yalla ak monde bi ben la so demé ci LIJ so demé ci al muwaqqif li LIJ ci amul kalam ñom pratique bi dañu dañu Allah kam dañu kat yalla laysat dakhil al alam wala huwa kharij yalla mana nikku ci bir monde bi yalla nikku ci bir monde bi waye gennu ko problème bi moy dañu kat yalla su bero kon day melni kon legi kon kat dafa ko nek mahdud dafa limité wu te mënu saxal ne dafa jax sok matière kon legi kon yalla kon day am khusur manam yalla kon legi day am agatal lu legi kon anama ñu ne kon duñu duwe lolu motax mi def ci mom yalla mom xaat ci mom amu ngey wa donga nak da xat bu jukku ba waye mom xit yalla mom ndax yi mi li wax lepp do xam lu mu do may la xalat li bind waye nak nit day tutol ci deni dimension bo xamne xel mi mënu ko teunk manana day rox ba jagg bu ti di ubbi ko manana so seru wutu da ko bëgg may ngi ko ni ko bi adi do taw xel dafa metti kon ma fasul mu jitt ko no banum mom li mi geustu moy li am lepp ma fasul maarifa mom non la mom li am nuñ ko meuna xamé ak na xam ko meuna nek bu re xam ko meuna nek yeen jumtay lañ koy xamé ak yeen condition la ak lañ lañ mën taxam lolu la fasul maarifa te muy maam no way fi reddi ki moy epistem bologie demi ma passe maarifa waaw moy geussou bi nga xamné ci xam lay xam ba twa ga ñu ngi jëfëne ko waaw ma baax rek hãn ma baax moy geussou ga yoy waaw amul na ngeen ngeen defere ji ba ci waaw mo ko so reglé ni ni dara xol na tax mom xam nga mom ñom bu ñu epistemologie rek moy ma fa mom sama do waaw waaw ni anthologie moy ma do waaw bu dé ki action sociologie batay moy ay problème ay ñu dafa yi nga xamane xam nga limu wax manana tay li am no amé lolou ko problème waaw aji du matière yi ñu gis ñun yeen loi moko atté lolou ay problème yu bari la mo waaw mune kon épistémologie té moy dañu chama idan na séri ci tour maarifa dañ mom maarifa mom lay théorie ci dul hawla mada imkaniyati maarifati hadha wujud ñom dañu la ci wax néw ndax nak li am ma su xam na amna fala ci yo xamne dañ na ñom yi ñu tuddé Allah adriyun ñom dañ ne mënu ñu xam dara daw ñi fi kërum xam lolu amna so sa il lu idraki ak waw yeen jëm dukay lañu mëna jaar ba xam ko wayen bi ba xam lola wa hal al ma'rifatu shamila li kulli haqiqatin wujud nahit xam xam lamb na lepp lolu lu am lo ay laj la
am hiya maqsuratun ala ma yasharu faqat wala ñu wala li ñu xam moy li nga xam ne moy cinquante ci sakaram rek hein dañuy wax asiu fi zati yi wa shi li xeri manam li deug mbir mi deug lam doon ak nim cinquante fi yow bukut lolu ñom ay wax la yu xoot fa ñom mu ne kon wa wax yu gënal wusul ila hasati yaqin ya ndax majna ag ci deug lu wor lo xamni mu deug do ci amati koku ay problème la ñom dekuy deug ci ñom lu xoot la ma baxatu qiyam valeur yi jikko yi moy ko buskaji yi moy axiologie legi moy tay ada li ada fi ci bowal du ada ci kadior wari ci salum kon legi deug luy ada ci bax lu doon ndax ada jo xamne dafa du xel fo def ci koba lu tax na ci li nga tek fi ci bowal ci koku ko salum lol ñom ay wa etudiant bobé momit da koy ci digeus waye ci wenen doxen la fi mom day geussu ba xam ndax lu bax day sax wala saxut ndax lu bon tay centenaire bu nek timi at yu nek ndax legui la fa baxone mu de soppi ko don lu bon ku melen sart sampu sart li wax weddi dañe dal guerre bi jexé mu ne yef yi bu don deug la li européen do woté ci ay valeur yu bax kon légui guerre bi do am nak guerre bi lu ma 6 millions do bara fatou nañ ci té keun xamul do tax ñu fatou kon légui bu do lu ñu wax ci yu bax amna kon ko dal yi xam na légui mom limi gëssu moy baxam la bax daaw xam na da tax di wëy wala mëna sopp do la fassou tout té am di gëssu lu ama am solo la Allahumma sallallahu way tax ala du li grâce di al musul ulia moy jikko yu teddi yu kawé yi wa qaimul al mutlaqa valeur yu absolu mutlaq moy absolu da xamé do soppiko waaw kané mom légui vini at ci dinaaw tayam lepp la baxone di jikko yi sama mo bax ci jikko yi tubi mo bax tay ji waaw lool lañuy tuddé al qaimul mutlaqa alati jassal demio li tax téxa nit ñepp dafa nit bu rek mom limay bëgg moy bëgg baax baax momé moy lan mom la ki di gëss mom luy baax ko baax deug luy baax xam nga digg ngox muslim dañ ne la baax moy lu xel baax la waaw sunu na ñu ma san yaana deet moy lu yalla baaxal yalla du baaxal lu xel baaxal kon su ko baaxale yow mi waxal do xam bi lalu, wajar absurdlah. Kalau kita elok ambil dari ingkung senyum si asharu walhayu, lalu takkan awam. Nah, yang mubah mencet demi dah pernah ini awai. Cepat ni pergi. Cepat pergi. Wajar nanti agaknya, bila lihat awam, kau sudah senang lah. Nah, mesti ambil buih hati biru di koperen. Ki ko xol man na ne awé la fekk na du way tax mom lay da koy def ngir han parce ko ngi ngi mo wé do rek kon consideration ba waw lay kon waw ana mo di waw fiatif waw tu yiru salatu qib rasia lay rek am na ñetti valeur yo xamné principal la yo xare mom dafa sax ben ko ñom xam bu koy gëstu té ay mu ngi jëgë ëddu mom mo do xatiya way ya qiimatu haqq dëgg wala dëgg droit koy mom ni fasul haqq nak mo droit ñu koy gëstu way ni soha ilmul mantiq batay dëgg yi bu dé ci principe yi mom mantiq la bu dé ci waqé bi moy fiqh bi yeen fiqh bude ci xam wote moy droit bo te mu ben xoy ndet yeen bexi alal fardi an han ci wax wa ligo ne le def wo sayhat nga xamantene moy chet gi nga xamne mom la nit ki wara def legi nak falsafatu haqq nak moy droit li moy xel mi rek legi
pour faire mes dons, pour faire votre droit comme moi droit. Quand mes devoirs n'ont la chorie, de moi une de pour droit, moi une somme de droit, il y a nek qui se sont dit, loi est nek. Le somme de loi est nek qui bute. La chose anta choron, manade legi, bien terrasse les chorie de l'achrin. Dagay considérer ni ñi am ni liberté kon lay kon moy lay kon li ñu depp ni fi kat kuy dox na nga wofé bu kenn la na ngam lool da ci and moy tax nga liberté waye do dox di bëkk ni amal ci waaw lool fa ci wax kon ñu kon kon qimatul khayr lu bax bu leer ñepp xam addu bëpp xam nañ ne bax amna waye nak mën nañu wuté ci nañ ko concentration yi mune ci way dursuha ibn akhlaq ibn akhlaq nga xamanteni mom ay jikko yu teddi bu de ci sobol ci islam ata sawf moy akhlaq to sawf moy gestu ci salak yoy yep def lo gemu rek nagam yoy yep legi yoyu manana na legi ndax ñom dañu bëggu nit ki pire def lu muy def mu juddo ci piram bañu juddo ci biti mom lu juwe rek fasla c'est kon akhlaq mom mo ngi ci auto sotou bi bayani akhwaay talati yeen bax yi alal faradi itibaan wa legi nit ci bir société bi nu wara mel pour legi jariñu da ngay jariñu ligay tata wa fakhal afhaluhu usluku ma mabaji khairi ndax al ijma ak ko xalim lepp depo ak principe lu bax wal akhlaqil alon tayiba jikko yu teddi benen xeb moy qimatul al jamal tar dafa am nak al jalal wal jamal jalal moy lo xamne dafa mana jek sax de mana taru waye dafa tang jalal tay am ci tali wala ci jambe li bonako jak dana am tar bu mu la jox bo xamne du taru nit ordinaire ci ordinaire mo bëgg mo dana taru han way bokk ni set ama bentar moy ab julit bu incarner l'islam bu yagg ci mel kanam go wé mom la ci cheikh ba di leen di jox waye nak so gi ngonti nit ñi xol ay nit ñi rek mom tan ak ko nay defal ko ngor gi rek def fu ñaaw ko leg mom ci cheikh ma di lay yul al jamal jala yo al jalal jalil la dafa mak kon legi waye djimal ci ñu wax moy abtar dafa am feulso bo xamanteni luy tax lay gëstu taxuma la waxay baxna ak re dafa ñew nga mana ci abtar ak yeen condition moy tax ni tableau bi taruna wala dana rafet ak jek ñari beaucoup la jigen dana jek ciir yi fu ciir bu nek mel nam wara mel baña upp baña yees ba noppi nak kanam ga ñaaw mesure bi atrance bi li seen ñaaw waye jëm ji mom ñu ki tanno sék jek waye waxu ñu ne dafa rafet ak ndaw dem ne mak yewu du débrier ñu ak rafet wala tane rafet nak ak tar day rousse rafet lay wax jek mom trousse mom jek jëm ya legi lolou fa ci fa dakoy grâce lu yoro wa yoro lu am solo la lu am solo la wa lolou am solo wa aussi comme ci xaway wal ma yi alati yajibu tawafruha fi ay amal ci ben œuvre ben liguey bo xamne nu tuli qurani yi na duqali ci fatal ta jumal ba la ñu ne nga ma taru da wara ben sankam maye bu ki la wa fa na tukay bu mo lu tuddé ci toop ki manamu ñew ñay yar na tukay na tukay critère al mubashir fara nga li fal dafa am yo xamni yeen mo baay ci la yo xamantene ci la comme tay fasul khanun mu ci do misal
mune ila jani bi al bay saata da suy nit yoyu tojidu mo bay xara farhiya yo xamni dafa sox ko fofu ha tafsir wa tahlil usul kulli ilmin min ulum al ma'rufa ha wa min amsalha legi falsafatu din falsafatu din moy usul din ci non moy teologie kala mo legi mom legi falsafu din li wax din yi yentibi limi wax ni lolu lum doon ñom dañu critique wax ni ba xam limi wax na yuram din wa falsafu din wa hadafu akasfu ana shaqati iman li ñu gëm ni lolu lum doon wata bihati adhab li ñu fas da yana do han ñu do waaw ko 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 ko